فسوق النبي صفى أدمي فالتزيلا لن بعد دمو دمي أصحاب سوق النبي مصطفى أدمي فالتزيلا من بعد دمو دمي أصحاب سوق النبي مصطفى أدمي فالتزيلا لن بعد دمو دمي أصحاب سوق النبي مصطفى أدمي فالتزيلا من بعد دمو دمي دار البكاء حتى يدمي عرمي دم ولا عجب من سبس هرمي أصحاب شوق النبي مصطفى آدمي فالتزيلن من بار دمو جميل ودمي بصيرات يستقيم بي يا من دعا جبلا للمصطفى الغزمي أصحاب شوق النبي مصطفى آدمي فالتزيلن من بار دمو جميل الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سولن ديغي لي نين خامني بروغرام بو ماك بودان خام سيك اني مي گامو جخاي جاب نانكو رن 9 نوفمبر 2024 مي خامي سي نديغال الخليفه بي شيخ محمد الماهي ابراهيم نياس اك سي نديغال شيخ محمد الماهي حالين سيسه بارتو بارول اك سي نديغال الامام الاكبر شيخ امام تيجان حالين سيسه مي خامي تيمين سي نديغال تورنا كبير ديم ak si ndigalal Thiorna Abdul Baqi dem ak si ndigalal Thiorna Habib dem ñu ci wo mbollem njabotu Cheikh Ibrahim Niass waye di ci wo timin mbollem ko xamni ni mu ngi al Ousmane yu di ci jital ki nga xamni ni moy serigne bi Maulana Baye Ousmane Diagne bes bi nak programme bi ni la tedde buñ xeye 7h dañ fa jang al Qur'anul Karim buñ démé ba 8h ñu def consultation gratuite ak don de sang buñ démé ba 16h ñu jël ki nga xamni moy suñu serigne di Baye Ousmane Diagne bayako ba Kaolack way ñukay texto petit mbaw ñok mom jaxay kon convoi bobu ñu ci wo ñep ginaaw convoi bi dinañ fa amol cérémonie officielle bi nga xamanteni mom lañuy def waye buñ juggé ci lolu dinañ def mise en place bi à partir de 20h 21h ñu commencé zikarsi waye 23h ñu def conférence bi nga xamanteni mam Alhaji Muntaha mom mokay def ci téwayu Cheikh Mahi Cissé waye tamit buñ juggé ci lool ki nga xamanteni moy taxawé gamu gi moy Cheikh Abdul Baye Hassan Dem waye ci téwayu Baye Ousmane Diagne Sala bës bi nak ñu ngi ci wo suñu mbokk ci karkati ci ñettalu Baye Ngom mi nga xamanteni moy taxawé bës bi at bu jot di ci wo Seyda Ayda Fay Cheikh Ibrahim Ndaw Seyda Khadija Ndiaye Seyda Khadija ak mbolam kuy tuddu kat Yalla ku neet ci pey bi rek ñu ngi lay wo ci bës bobu ku xam gamu jaxay xamne day dox ci jamm bëss bi dina am consultation générale dina am dentiste dina am ophtalmo dina am gynéco dina am consultation du cancer du col de l'utérus et du sein dina am circoncision convoi bi nak 16h la ñi ngi ci wo képp ku dëkk ci dëkk bi nga nekk imam ñi ngi lay wo nga nekk responsable politique ñi ngi lay wo surtout la jeunesse à partir de 16h rond-point marché mardi ñu dem jëli sëriñ bi ci convoi bi mu nekk gamu go xamni fi lay amé ci réew mi waye gamu international la ndax fune la nit di joggé ci réew mi ak ci bitim réew gamu gi tol nonu nak buñ ko waxé di nga xamné amna ñu ko dara jalé Cheikh Aziz Ndiaye oustaz Cheikh Tidiane Bité soxna madame Minou Touré Zeida Zahra Dem soxna May Mbacké bu Serigne Abdou Karim Borom Makarimal Akhlaq soxna Aïda Saliw bu Cheikh Bécio Thioune ki nga xamné mom moy Tierno Ba li kilifa fofu ci walu douane président Birama Nia nga xamné moy borom gamu gi Pape Sow maire Sangal Kam président Bougan Gueye Dani DG Salihou Kayta di Jarbat ci serigne bi ki nga xamné mom moy Wali Sek di soppé di xarit ci serigne bi ma sha Allah taala Maguette Sen maire Malikounda Abdou Aziz Diané di maire Djexay Parcel Mam Diara madame Ndiaye ñu ngi ci wo ñep le 9 novembre lay doon insha Allah taala motax baye amadou camara mi ngi wo imam yi baye amadou camara mi ngi wo mbollem ñi chef de quartier ci mbollem joxay ak liko wër waye baye amadou camara mi ngi wo mbokk gi wëli baye amadou camara bayiwul kenn de wa wañi nok leen di wo mbollem lu baye daan def ak fum daan yobbu nak waye fum daan yobbu ay tranga baye amadou camara da koy dolli waye du ko wañi waye dal baye amadou camara mi ngi wo dekk bi ndu wa dekk bi nañu genn dalal gan ñi ndax gan ñi fune lañu joge ci aduna bi yalla nit yalla yobbu ak jamm inshallah taala